أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi bàyyi xel seen jotaay wàccaayu koor nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm dëkk sàkku ci di ñaan sa borom boole ni ko tey di suñu juróomeelu jotaay noo ngi woon ci ngëneel li nga xam ni koor làmboo na ko bokk na ci rek lañ la nettali woon ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu gën a tabe ngelaw loo xam day upp di maasale ñëpp su ma ko doon niiral dama naan mu gën a tabe oxygène mi nga xam nit ki mënta ñàkk noyyi loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu wax ni mu gën a tabe ngelaw loolu nga xam ne nit ki mun ko ñàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ko gën a tab waaye fi mu daan gën a tabee ci mooy ci weeru koor rawatina bi Jibril di ñëw di nafaranteeg moom alquraanu karim loolu bokk na ci ngëneel li nga xam ni koor am na ko tey ku seetlu da nga gis ni bu weeru koor ñëwee seenu tab day gën a yokk tabe gi ñu daan tabe day gën a yokk lu daan joxe day gën a yokk seen lépp day yokk loolu nettale woon nañ ci wax ni asaraf moom loolu lañ daan dund da ngeen daan gis kenn ci ñoom daan def bu taajee ndab ba dara desul lu dul lekk mu fàttaliku ni lekk te am na dëkkanteem boo xam ni amut lu mu lekk tey jii mu ni jël leen ndab bi ngeen yóbbu ko kon dañuy wéyalaat rek ci ngeen li nga xam ne koor am na ko itam kon ñu waxoon na ne alxuraan tagg na leen lool ci ñi nga xam ne dañuy joxe doonte ñoom sax dañuy ñàkk waaye nag nañ ko joxe seen bokkum julli jariñu ko loolu koor daf koy jàngale bu baax a baax te loolu gis-gis bu sori la niki noonu itam ba tey bokk na ci fadailu siyaam ne anna siyaama yaxuulu bayna al insaani wal wuquuci fi l xaram bokk na ci ngëneel yi nga xam ne koor am na ko bokk na ci li koy firndeel ndekete koor dafay tax nit ki du dem ci ak mooy yàlla maanaam du jege loo xaram du dem ci loo xaram loolu nu muy demee nit ki su fekkente ni yii nga xam ni daf ko wër boo ñu ko dagan leew ko lool nga xam moom lañ koy tere mu bàyyi ko kon kooku xam nga ni du xalaate dem ci loo xam ni dañ koy tere nit ki nekk ci biir këram tey doon bisu koor ñam waa ngi taaje nii leew la doom waaye xam ne dagan na la ndax yaa ko liggéey saw ñaq nga mën ko faa bàyyi ndox maa ngi nii taaje nii neex a jëfandikoo lool nga mën ko faa bàyyi sa soxnaa ngi nii nekk fi leew la doom te jege woo ko kon ki def loolu xam nga ne du xalaata lekk xalali jàmbur ju dëgganul baa muy naan yëfi jàmbur yu dëgganul baa muy séq ak jigéen ji ko dagan kon loolu gis nga ni koor daf koy juural nit ki loolu bokk na ci fadaay li nga xam ni koor amee na ko ni ko noonu itam bokk na ci fadaay lu siyaam ba tey ni annahu wasilatu ila al ixlaas maanaam koor yóbbu gi muy yóbbu nit ki ci mu mën a sellal ndax sellal weesuwul nit ki woor te xam ne su ko neexoon mu dugg ci biir néegam tëju naan ba xolam sedd mu génn te kenn du mën a xam ne naan na su fekkonte ni digganteem ak nit ñi dong la kon su duggee ci ruq mën naa jëfandikoo lu ko soob su génnee ni dafa woor waaye nag defu ko lan moo tax daa bàyyi xel digganteem ak boroomam bi koy gis moom la ab woykat wax ni isaama xalawta dëhra yawman fala taqul xalaw walakin qul alay raqib mu ni soo wéetee bul wax ni wéet na man dong nga fi nekk kenn gisuma déedéet waaye nag na nga ne qul alay raqib am na ku may fuglu di ma bàyyi xel te mooy suñ borom mi xam ne laa alay sayun lil ardi wala fi sama laa yaxfa sayun lil ardi wala fi sama loolu nag bari na lool ay nganeel yoo xam ni koor dana ko defal nit ki ngeen lépp solo mooy nit ki suñ borom li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ci hadisul qudsi yi nii nee na doomu aadama bi jëf yi muy jëf yépp moo ko moom ba mu des benn muy koor wa ana ajisi bi tekki ne wala xasan bi asri am salaha man na koo pii sax nag mooy jaam yàlla yépp koor maa ko moom maanaam li tax mooy nit ki daf cee bàyyi xel yàlla sellal gi daf ca ràññeeku lool wuute nag yeneen xeetu jaam yàlla yi nga xam nit mën na ko def te du ko sellal sax nag loolu yi nag
maanaam moo aju ci maanaam fadaayil siyaam. léegi nag mu am nag yoo xam ne ay xikam lañ leen di wooye mooy ay fawaid. loolu nag mën nañ koo denc ba suba ak jàmm incha allah ñu taqale ko ak bind bi. kon gis nga ni koor vraiment lu bari njariñ la. yooyu nag yenn rek la ci njariñ waaye bari na lool sax nag bari na lool waaye nag yenn la rek ci njariñ jukki ko ci incha allah. wa in yuridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. assalamu alaykum wa rahmatullah.